Zumari lahiyan bi daarin bi saara. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi bésub diine bu am solo ba yegsi na bésub lislaam bu mag ba ñëwaat na ci ndigalul El Hadji Ousseynou Ka xalifa El Hadji Ousmane Ka ca Sabax El Hadji Alioune Diabo grand marabout ca Ndiabo Mamour Fanta Touré chef de village bu Sangab El Hadji Cheikh Thiam imam ratib ca Thiamène Sangab Moussa Malick Touré islamologue ca Banjul Makhtar Touré imam ca Sangab Issab Touré ak i rakam ca Sangab oustaz Ndëri Dione imam ca Farafeñe oustaz Pape Thiam ca Kolombudu Mot Yama Touré ak i rakam ca kër Katim Diama Abadan Seck ca Daaru Wanaar Diallo Kumba Touré ca Sanc Sangab oustaz Abdoulaye Gaye ak Tidiane Thiamène ca Sangab Malick Dione muxaddam ca Sangab soxna Fatou Touré ak njabootam ca Sabuya soxna Maymuna Gueye ak njabootam ca Kaolack Sën Touré ak njabootam ca Kër Moussa Saliou Sok ak njabootam ca Taïba Kër Ngumba ñoo dellu si am mbégte di leen yëgal ak di leen woo ci gàmmuk Sangab gi ñuy def at mu nekk ren ji samedi lay doon juróom-ñetti fan ci weeru janvier atum 2022 ca Sangab di ko yëgal ak di ci woo monsieur le sous-préfet bu Médina Sabax monsieur Papa Ali Ngatan Touré ak njabootam ca Médina Sabax monsieur Ousmane Gueye maire de la commune de Médina Sabax monsieur Katim Touré responsable politique ca Jigimar monsieur Ibrahima Cissé responsable politique ca Médina Sabax monsieur Goumba Gaye maire de la commune de Ngayène Sabax monsieur Cheikh Sadi Bouba responsable politique ca Médina Sabax monsieur Ali Mané responsable politique ca Paoskoto madame Day Sow responsable politique ca Médina Sabax monsieur Ibrahima Niang responsable politique ca poste Kër Ay programme beeg ni ñu ko tëralee ca bés ba njàngum alxuraanul karim la ñuy xëye wàccee kaamil ba midi ginnaaw tàkkusaan ci la ñuy def cérémonie officielle bi buñ ca noppee toftal ci conférence bu am solo di ànd ci waxtaan wi ak borom xam-xam bu mag bii di Moussa Malick Touré 21h jàpp fajar ñu daje ca baas ba ànd ak Mame Set Touré ci waxtaan wu am solo jàng yi ñu ciy ànd ak Baye Mor Touré Serigne Amath Lo ak Babou Konté organisation gàmmu gi nag lépp association dooleel waa Kër Thiali ñoo ko yore ñu fas fa yéene delloo njukkal ñaanal fàttaliku radiyallahu taala anhu El Hadji Ousmane Ka grand marabout à Sabax Ndiayeen communiqué bi El Hadji Ousmane Touré mi coordonnateur bu famille Touré moo ko def gàmmu gi nag dara du leen ci ump fépp fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi mën ngeen koo seetaan ci Sangab TV l'officiel. عالم مخقول الهلوم ومنقو